tabaarakallaahu moom barsax lañu daan ragal te barsax sécurité rekk a fa nekk leneen nekku fa mbooleem ñi ñu suul ñu ngi tabarak yàlla rekk a sañ 25 milliards d'individus mu ndëxëñ leen ci biir suuf si 25 milliards d'individus yàlla ndëxëñ leen ci biir suuf si bu deful woon sécurité barsax àdduna tukki bàyyi nag 7 milliards ñoom ñuy taxawaalu ci kaw suuf ñii di bay ñii di liggéey ñii di togg añ ñii di togg reer 7 milliards yi nekk ci kaw suuf waaye 25 milliards a ngi tëdd ci biir suuf si bu sécurité amul woon ca barsax àdduna tukki walla ko waaye sécurité rek a fa nekk nag kenn du la jox kayitu ndox kenn du la jox kayitu courant waaw kenn du la fayu impôt kenn du la laaj dara tabarkala bu fekkee da nga nekk soppe yonent bi rek nekk fa ah kooku lu ko dàq amul lu ko dàq amul ci barsax barsax bu bonoon sama turandoo kenn du ko tudde barsaxul maxtuum maa la ko wax maa la ko wax fa musiba nekkoon cheikh kenn du ko tudde al barsaxul maxtuum al xutbul maktuum wal barsaxul maxtuum kon kenn du ko tudde yàlla xam na ko ndeysaan sama baay bu baax bi sëriñ Habib Tall bi gaañoo radiyallahu taala anhu ba mu tëddee ca lal hôpital la ma yónnee lettre jox ko Pape Malick di ko jox ko Cheikh Pape Malick indi lettre bi ma jàng ko mu ne ma bu la nit ñi waxati maktuum rek yem ca nañ lay wax al qutbul maktuum ku baaxoon la ci man wallaay ndeysaan ku baaxoon la ci man ku baaxoon la ci man ma ni ko bi ma amee juróom-ñaari weer ci àdduna laa jëkk gane ji yàlla xam na ko yàlla xam na ko allah jaab dukan nii bàyyi leen ma dem seddi ko ca Ndar sëñ Babacar ni ko ñemewuñu loolu nan ko gàddu indil la ko noonu lañ ma gàddu yóbbu ñetti fan laa fa am daanu feebar allah jaab dukan ni kenn du ko faj bu ko kenn jox garab bu ko kenn faj dañ ko bàyyi présence su turandoo ma diis ci moom àttanu ko loolu mooy li ci ne te Alaaji Abdu Kan la Alaaji Abdu Kan du nitu jaaxaan du nitu jaaxaan yàlla xam na ko loolu nag sant yàlla rek a ci war wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan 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 ndeysaan Xaadi Mouhamad Abdurahman nee na ma dama nekk ci situation bu difficile nee na sama mbokk yi ni ma danga war a dem ziyaare ji yonent yi pour diis ko ko nee na ma ni leen damay dem diisi ko Haj Malik ndax du teqalikook yonent bi
kon moo tax ba mu ñëwee ba tiim bàmmeel ba mu ne mu wax ki ko doon digal loolu mu ni ko xalili yahush wanzil bi saaxati dal qabri nazurhu li islaaxi lmuhimmi min al amri li islaaxi uxrana wa islaaxi didduna wa maxwi xataayaana wa ma kaana min wisri seetal loolu te boobu moom la ñépp yaakaar mu ñëw tiim bàmmeelu Maodo di ci wax loolu pour wax la ni tabarkalla tabarkalla sant yàlla rek moo war sant yàlla rek moo war tabarkalla tabarkalla yàlla may na nu mag ñu baax ñu amul morom tabarkalla yàlla na ñuy jëriñoo seen xalaat yàlla na ñuy jëriñoo seen xam-xam yàlla na ñuy jëriñoo seen leer tabarkalla tabarkalla yàlla leen ko defal yàlla moom dafay seet ku ko neex rek mu defal ko loolu mooy ci nekk fa tabarakallahu man nag naka jëkk dama leen a def espèce doomu bàjjen ba noppi ñuy sama sëriñ boole ci ñoom lay jànge tabarkalla tabarkalla ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan amiin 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 yaa rabbi na ko yàlla nangu yal na ko yàlla nangu wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan fii mu nekk tubaab yaa ngi ci liggéey yoo xam ni ñoom defe nañ ni li axtaab yi réussir ci seen digganteeg xayb defe nañ ni mën nañ ko réussir scientifiquement ba ñu ngi ci am na ku ma ci doon laaj sax ni ma ndax dinañ ko réussir ma ni ko attan nañ ko parce que li ñuy def nag lu ne la ñuy def ma ni ko attan nañ ko réussir de parce que théorie biñ ci def rek boo ko jàngee dangay waaru waaye axtaab yi ñoom duñ ci sonn dafay dikk noonu rek waaye ñoom depuis 3 ans ñu ngi ci bëgg nañu liggéey boo xam ne rek diggante shahada ak xayb rek dootul am lu fi dox yombul nag yombul yàlla xam na ni yombul ñu ngi ci waaye tabarkalla tabarkalla évolué na ba mu ëpp waaw dañu amul yitte rek waaye diggante xayb ak shahada dara doxatu dara doxatu dara tabarkalla xanaa ñàkk yitte rek ñàkk yitte